Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk dellu soo nan seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko mbokk yi tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci kii ñuy wax yaakaar naa Ibrahima Gueye te jamono yi sax ñu koy gën di gis ci RTS mu fay def ay jataay yàlla dafa dogal ne man bu yàgg-yàgg dama ko daan topp ndax daan jëli tamit am njàngaleem ndax booba day wax ci diggante yenn saa yi mu joxe ay léemaay wala ay addis yu mu joxe rek ne ci yonent bi la jógee léemaay bi ku ko def nangam wane la daan na la njàngalem yonent bi la wala mun a aay alxuraan sàngam yooyu yu bare bare waxtu yàlla dama ko ci daan jël ci moom dama ko gis jamono yi ak yeneen yu ko jiitu ndax man sax dama ko doon dogal ngànt yooyu yëpp jàpp na rek xañ na njuumteg làmmañ yenn saa yi nga gis ko ci ay waxkat loolu kuy déglu ku nekk da nga koy dégg ci njuumtey làmmañ ci nit bu fekkee benn njuumte bu mu def rek nga contesté ko day mel ni yow xamoo insaan yi gi nga xam ne yàlla def na ko ci nit loolu nag jàppal naa ko idda ba fan yi moo tax ma ne tey jii ne faaw ma wax ci moom dara ndax njëkk naa koo gis mu daan wax ne man alxuraan ak sunna rek ñi ci des ñëppit li nekk nangul naa leen waaye man alxuraan ak sunna man nag duma gàmmu ji duma màggali waaw xam nga loolu ma xam lu boobat bi ma ko déggee ma ne lii di njuumteeg làmmañ la rek ndax parce que comme moom mi xam naa ne xale la du mag lool teewut am na lu mu gëm waaye ñoom bu ñuy soog a tàmbale dañuy wane ne ñoom alxuraan ak sunna rek waaye am na fu ñu bokk waaye dañuy wane man alxuraan sunna rek waaw awmal beneen kii alxuraan sunna mooy sama mbir ma ne kon naa ko bàyyi noonu rek alxuraan ak sunna moom ci la ñëpp nekk waaye nag am na kuréel bu mu nekk xañ na dafa waxagut rek waaye comme am na kuréel bu mu nekk naa ko bàyyi waaye ginnaaw bi leer na ma ne ci waxaay bi yoona yi ci la bokk salafiste yi ci la bokk ànd ak loolu lépp nag teewut dama daan jël wax de yàlla ay addisam ndax boo ne yàlla nee na yonante bi waaye dama ko déggaat démb mu waxaat lu kiimaane mu wax ne danoo war di wax ci alxuraan rek alxuraan lépp mën na ko mais di wax ay kaawteef di wax yoo xamante ni ay baatin yu bari ñu koy wax ci ay nit ba àgg ci cité ci nag daal di wax ne waaw diw julli na ci géej gi léegi bu jullee ci géej gi après loolu lan lañ ci mën a jànge bu jullee ci géej gi lan lañ ci mën a jànge lan lañ ci mën a man sax gëm naa ko waaye d'accord naa waaye lan lañ ci mën a jàng wallahu ahlam yow nee nga d'accord nga ba noppi daal ne wallahu ahlam ni gëm nga ko ba noppi waxaat lool ne lan lañ ci mën a jàng loolu nag moo tax ma ñëw ci moom ngir bëgg ko wax ne ko ñun xam nga loolu kenn la ci jublu fii kin xam mu julli ci géej gi julli gu wér tan xam ko te di ko wax loolu sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa nag man ko fi ni ñukk ma ne la fi ñukk ndax xawma lu tax nga ne ko fi ñukk moo tax ma ne la fi ñukk addis yi ma daan jële ci moom ak kii sax damaa dem wérluwaat ko ba yenn yi ñu wéralal ma ko ma soog a nangu sax di ko continuer waaye bu doon lii mu wax nii rek ndax nit bu fekkee dafa dem ba li muy jàngale nag ak iñaan am na ci moom de yàlla di jël ay mbiram di ko jël di ko jaamoo yàlla wala di ca def dara doo xam lan moo laxasu ca biir nit daal day defaru ci diine te man ma gis na tamit benn conseil ma gisoon ne loolu mu doon def lu am solo la ay nit bëgg nañ ko ci ñeneen ak ñeneen nit yi tarixa yi ñeneen nit ñi nekk foofu ndax li muy jàngale loolu moom la ñëpp war a jàngale mooy yàlla nee na yonent bi nee na
waaye nag di duggaat ci yeneen i détails te ku ci nekk da nga war a am méthode boo yow fooy jàngale yow kee day jàngale tawhid kee di jàngale fiqh kee di jàngale addis yow jël nga lii di ko jàngale continuer ca rek bul nekk di jàdd fenn di wutiwaat ay yeneen nag bëgg gën a wane ne maa fi nekk ak wala lii maa ko ñemee wax ak yooyu. dama dégg nag sëñ kii tontu ko ci tontu la am solo Abdourahman kii Ibrahima ki nekk Canada nguur soosu Xalilu Rahman tontu ko tontu am solo yoo xam ne indil ko sax yoo xamante ni ne ko yow yonent yàlla Isaa daan dekkal ay nit loolu lan lañ ci mën a jànge yonent yàlla Musaa dox na ci biir géej gi te moom ci boppam moom mi wax ji moo wax ne gis na benn xaritam nettali ko ne gis naa sama xarit boo xamante ni day naaw ñu ne ko nit ak nit mu ne waaye sama xarit la sax nit la day naaw ci jaww ji waaw loolu lan lañ ci mën a jànge naaw ci jaww ji moom lan lañ ci mën a jànge xamuñu ko waaye julli ci géej gi mën nañ cee jànge dara loolu ñun ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa day suñ sëriñ jànge nañ ci lu bari nañ ne ndax Sëñ Tuubaa lam doon def du fiq moo ko teg du sariya moo ko teg waaye bëgg gum bëgg diine moo tax mu koy def loola neen ci jànge ne kat ñun kat Sëñ Tuubaa kon ndek bëgg gi mu bëgg diine jaral na ko moom mu julli ci biir géej gi bi muy julli xamul ne bu jullee bu tegee tànk der bi du dugg ci biir géej gi dafa julli rek waxtu wi jot na mu xam ne yàlla moo ko digal mu julli loola ñun dinañ ko ci jàng dinañ ci jàngwaat ne ñun kat war na noo bëgg diine kon war na noo bëgg julli sunub sëriñ bu def lii kon ñun waratunoo faat waxtu ñun waratunoo nekk koo xam ne dañuy foye julli ñun waratunoo nekk koo xam ne dañuy yéexe julli loolu kay mën nañ ko cee jànge loolu kay te mu ne lan lañ ci mën a jànge ñun lay mën nañ ko cee jànge mën nañ cee jànge tamit ne ndekete nit ki kat dafa war a bàyyee boppam yàlla ndax Sëñ Tuubaa bi muy julli xamul ne bu tegee der bi der bi bu ko tegee mën naa julli ci kaw gi dafa ne waxtu wi jot na daal yàlla ko digal ak lu ko ci mën a fekk rek moom na def ndigalal yàlla li ñu nit dinañ ne ñun kat suñ sëriñ bi ndekete waxtu julli fa mu ko fekk mu fa doon julli ñu nit lu mel noonu war nañu koo jaral suñ diine ak bëgg sëñ bi war na noo jaral bu waxtu julli jotee fu mu nu mën a fekk rek ñun ñu jéem a julli te bañatee fooye waxtu wi wala ñu koy sàggane wala ñu koy def dara loolu lépp dañ ko ciy jànge mais ki dox ci biir géej lan lañ ci mën a jànge bu fekkee loolu la sa waa ji nga wax ne sa xarit la muy naaw ci jaww ji buy dem day ñaaw lan lañ ci mën a jànge yenn yi doonatul xam-xam waaye iñaan lay doon iñaan nag fu mu dugg nag daanaka dara desitu fa foo yëg ne maanaam garabu iñaan sax na ca xolam googu foofu nit mënatu faa jariñu moo tax ñun wax dëgg yàlla toppatul la ci dara loo xam ne dañuy topp ne lu ñuy kii ci yow la dëgg la nag ni ab jullit moom boo ko ne yàlla nee na ab yonent nee na war na bu dee dëgg mu jël ko waaye nag bu fekkee dem nga moom it ba xam ne ak iñaan liy yàq jëf liy yàq ndux mu am na ci moom muy iñaan yow loolu sa yoon nekku ci même buñ ci mënte jànge dara yow da nga naa mënuma cee jànge dara waaye ñun mën nañ cee jànge dara loolu mën nañ cee jànge dara man duma dem nii waaye duma gàmm ji duma màggal loolu bàyyil ñuy gàmm jeeg màggal dalaa loru la ñoom ci seen bopp sax loru leen ñoom ci seen bopp xanaa xamu ne gàmmoog màggal liñ fi tasaare ci diine yow mënoo koo tasaare ci diine gàmm moo tax ñu xam yonente bi yi nii gàmm fii moo tax Sénégal yi gën a xam yonente bi waaw moo tax ñu gën a xam yonente bi ñoom dañoo bëgg yonente bi ba maanaam seen dëkk yeeg seen tur yeeg Sénégal liñ tuddee yonent bi ak saxaaba yi ay doom kenn xamul nu mu toll seen dëkk yi sax da ngay dégg Madina nangam Makka nangam ba ci tur yi même bu amee yàq sax da ngay xam ne li cosaan li nii lañ ko tuddee ay nit a yàq tur wi waaye tur wi cosaanam mi ngi jóge fii sëñ bi nit ki daal dafa war a di sérieux ak war a defar boppam li muy def bu ci defaruwut mënu cee defar kenn maanaam yow da nga cee war a yor xol bu rafet war cee yore tamit maandu gu mat war cee de dugg lépp loo xamante ni amalu la solo xam nga din jàngal luñ ci mën a jànge yow yaa ngi doon jànge loo xam ne li nga doon jàngale loolu am na luñ ci mën a jànge yàlla nee na yonent bi nee na am na luñ ci mën a waaye léegi nga dugg di ca wax
lan lañ ci mën a jànge mooy liñ ci mën a jànge mooy danoo mën a xam ne yow nekkate nit ku am ku iñaan nga, ndekete nit koo xamante ni ku soxor nga, ndekete nit koo xamante ni mag ñi fi nekkoon di jàngale lislaam bëggoo ci dara. pourtant ñoom am na lu mën a jàng seen dund gi lu bare lu tax ngay jël tomb boobu rek jëlal tomb yëpp ne am na lin mën a jàng ci ñoom lu tax waxoo ko li nga xam ne am na lu nit sa niwoon tuuti mën nañ koo jàng ci ñoom lu tey nga wax ca loola doo ko wax mukk. li nga jàpp ne mënuñu cee jàng dara ci ngay wax te loo nga jàpp loolu sax mën nañ cee jàng sawaa ji naaw nii lan lañ ci mën a jàng ñun lan lañ ci mën a jàng te yaa ngi koy publier di ko tagg di ko defal gi ñun lii mën nañ cee jàng dara yow yaa ci mënta jàng dara li tax mënoo cee jàng dara nag mooy xatamallaahu ala qulubihim mooy soxol moo selul rek moo setul. mbir yi nan koy rafetal tey ku nekk di jéem a jàngale ku nekk di fexe kenn nit gindeekoo ci yow wala ñaari nit gindeekoo ci yow nit ki fi mu nekk waaye di wax loo xam ne ak tooñ la ak iñaan la ak mbon la ak soxor la te ko ngay wax bis bu nekk di wàññi dara jaama yooyu loolu da koy yëkkati sax far wallahi da koy yëkkati sax te yow da lay detteel ndax fi mu toll man mii te xam naa ne ay nangami junni nit ñi ngi la doon topp di jël ci yow am njàngale bis ni ko tey am na ci ñu bari ñoo xam bi ñu déggee nga wax ji dañ ne fi ñukk say mbir loolu boole ko woo sa mbir boole ko woo sa yiwu nit ñi daan jariñoo nit da ngay am ikma tuuti mais iñaan du kii ak bëgg siiw ak bëgg fi mu toll moom dafa bokk ci ñoo xamante lu nit ñeme wut a wax man maa ko ñeme wax ak dama koy wax ak ay xale yu ndaw ñoo lay tontu ñoo xam ne toujours dañ lay wax ne la nangam waa dem ci bàmmeel di ñaan di nangam xale yi ni la ci tontu saa boo génnee xale yu gën a tuuti te loolu li muy wane ci yow boo doon jàngalee ne fi mu toll di weddi day tax yow nga say sikk gën a feeñ xale yu ndaw ñoo la ci weddi di la wax di démentir di wax loolu sa daraja gën ci sippeeku maanaam ku yàlla yëkkati darajaam saa boo koy wàcce bul jàpp ne darajaam wàcc sa daraja mooy wàcc nga gën a bari ay nit ñu la bàyyi ñoo xamante ni amatuñ ci yow soxla waaw te benn ci man mii ak ñeneen loolu ikma la ikma ab daxawa la daxawa boo xamante ni ñi nga daan daxawa ñenn ñi la bëggoon ñi la daan topp am na yooyu wax yoo xamante ni te yooyu sa yoon nekku ci mënoon ngaa daxawa ba jóge fi téeméeri at ba jóge te mbir moomu sax doo ci wax ndax daanaka concerné wu la bariwul njariñ ci li nga ñi ngay daxawa bariwul njariñ ci yow te njàkk bari njariñ gi ci yow mooy nit ñi la jàppoon ñu bari dañuy bàyyi benn ci man kon nag yu mel noonu dafa jar di seet ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg booleel na ci mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor